bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala seydina muhammadin wa sallama taslima ñu ngi fii si Madina Salaam si wàccaayu bés bi nga xam ne moom la ñu defal ku tedd kii di Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck tey jii nag ñu ñëw fii si fi nga xam ne mooy kër Cheikh Abdoulaye Seck di doom si El Hadj Abdoulaye Seck ñëw fii si waañ wi fekk si jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi fiitewoo ñu fekk nag ñi nga xam ne mooy sëñ Basiirou di doom si Cheikh Abdoulaye Seck bokk si jëwriñu waañ wi ak sëñ Mor Talla ñu leen di laaj naka la ñuy waajalee bis bi ak ngir berndelee gan yi maanaam ban taxawaay la ñu am si berndel gan yi ñi koy laaj sëñ Basiirou Seck bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina seytaani rajim wa inni auzu bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika min an yahduroon barke Sëriñ Tuubaa barke Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck barke Cheikh Mamadou Lamine diggaal wàccaayu bis bi de xam naa atam ren mi nag xaw naa doy waar waaye ñu ànd ak si waañ wi ñu ngi see góorgóorlu ni man waaye gannaaw loolu tamit ñu ngi ànd ak suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Seck moom Cheikh Abdoulaye ndax bis bi gannaaw yàlla si ak ndigalam si ak kàttanam si lañ koy doxal ndax tey mooy suñu buntu Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck di ko sant bu baax di ko ñaanal fan yu gudd ak wér xam naa ne ñu ngi suñu daayira bi mu ngi tudd al muqaddamatul xidma Cheikh Mouhamadou Lamine Seck moom Cheikh Abdoulaye Seck moo ñu ko joxoon muy bay maara moo ñu joxoon suñu daayira bi mu tudd daayira bi muqaddamatul xidma xam naa liggéey bi nag ñu si ànd ak suñu jëwriñu waañ mooy Serigne Aliou Maram mooy Serigne Aliou Seck di rakk Cheikh Mouhamadou Lamine doom si Cheikh El Hadj Abdoulaye mooy jëwriñu waañ wi di si ànd ak suñu jëwriñ Serigne Motale Seck muy suñu mag moom di rakk Cheikh Mouhamadou Lamine boo dëgg yàlla ñoom ñaar ñi ñoo jiite waañ wi mooy Serigne Aliou Seck ak Cheikh Motala boo dëgg yàlla xam naa nag jëm si wàllu màggal gi xam naa ñu def lu di sant suñuy doomi baay yi muy Cheikh Basir ñu bokk Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck muy mag si ñin ak suñuy jarbaat Cheikh Mouhamadou Lamine di suñuy jarbaat moom tamit gannaaw bi ñu doxee seen jéego ñëw ba si fii bëgg a taaral bis bi ñu ne ñaanal suñuy borom dafa leen ak ndam dafa leen ak fan yu gudd gu wér ba lépp loo xam ne dañu koy sàkk si bés si El Hadj Abdoulaye bi suñuy borom dafa leen lu kaw sa njort même ba tey tamit wàllu wàññi si ànd ak mel ni Serigne Alaaji Aada di suñu mag ak Serigne Babacar yaakaar naa ñeenti ñi daal ñooy jëwriñu waañ wi man bu dëgg yàlla wàllu waañu moom daanaka suma dëggee new waaye jëm si Cheikh Mouhamadou Lamine côté boobu lañ ma féetaloo kon ñu jox Serigne Motala mu wax lu jëm si wàllu waañ wi waaye suñu daayira bi moom mu ngi tudd al muqaddamatul xidma Cheikh Mouhamadou Lamine Seck moom Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck moo ñu ko joxoon xam naa daayira ba mu fi bàyyi ko ba léegi ñu ngi ko continuer di liggéey ngir Serigne Touba Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck kon ñu xamale kàddu ko foofu jox ko Cheikh Mouhamadou Lamine Serigne Motala Seck muy jëwriñu waañ wi. waaw kay jërëjëf sëñ Basiirou ñu ngi lay sant bu baax di ko gërëm sëñ Mor Talla ñu ngi lay saaru bu baax. ñu lay delloo maanaam dañ lay laaj maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk si waañ lan nga leen di digal ban taxawaay la ñu am ak naka la ñu war a jege kan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ñu leen di berndeel. loolu lañ doon laaj yow noonu nag. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yi mbokk jullit yi ñu leen ziare Serigne Basiirou ñoo ngi lay ziare bu baax yow ak Modou Lamine mi ngeen àndat ak liggéey bu rafet bii ngeen di def ngeen ñëw fii ci kër Cheikh El Hadj Abdoulaye ibnu Cheikh Abdoulaye Seck borom Bam Moussa bis bi nekk bis boo xam ne doon sunu bis bu rëy ci ñun te amuñu lu dul moom ñu bokk ak mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñëw ci bis bi pour liggéey teral gan ñi
teete leen taxawu leen du ñu xiif du ñu mar tëdd fu baax lépp lu waree ci bis bi ñoo ngi ci suba ak ngoon ñun nag dañoo féetee Casamance Daaru Xudoos waaye nag fii la ñu dëkk bis bi mooy suñu bis saa bu jotee dañuy ànd ak suñu mbooloo ñëw fi def li ñu war a def ba bis bi pare ñu delluwaat mu doon lu am solo nga ma koy laaj muy wàllu liggéey bi ma am ci cawarte bu baax ngir tontu ci mu doon loo xam ne mbokki daayira bi amul mag amul ndaw kenn ku ne li la war yaa ngi ci ku ñëw ngir bis bi dañ la dalal taxawu la ba lépp loo xam ne daa waree ci yow dara du manqué waañ bi nag jëwriñ yi ñu ngi ci xëy na dañ ma caa boole rek mais jëwriñ yaa ngi ci waaw sëñ Mor nekk sunu mag ñun ñëpp sëñ Aliou grand sëriñ ak seeni rak ak ñun ñii nga xam ne ñooy taalibe yi sëñ Bachirou mii ndax ñoom ñooy suñu sëriñ ñun taalibe lañ rek waaw mu doon lu am solo ah di nuyu sëñ bi bu baax nga xam ne tey mooy kilifa kër gi di Cheikh Mamadou Lamine ibnu Cheikh Abdoulah nga xam ne lépp mooma tey mooy xalifa sëriñ Alaaji Abdoulah nga xam ne lépp luñ fi nekkee rek ci ndigalam lay doon ndax léegi bu ñëwoon na nañ bàyyi lii ñuy def ñu bàyyi ko waaye nag xam nañ la loola du am ndax tey bis bi lam ci bëgg ñun ñoo ko gën a bëgg foofu la ñu mane ñoo ngi ci la ko yàlla teg mu nga ca ña féetoog moom ñu nga fa ñu nit fi ñu féetoo ñu ngi fi waaye lépp loo xam ne daal ci kër gi la muy organisé muy wàllu togg yi wàllu bernde yi ñoo ngi ci ñu ngi ciy taxawee nu mu gën a rafetee di jaajëfal soxna yi ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo ngi ci waañ wi ak liggéey bi muy liggéey bu am solo ñu nekk ci di góorgóorlu suñu am lay kattan di ñaan bis bi ñëw na ci jàmm yàlla na yegg ci jàmm ñu fekkee waat ko ak jàmm suñu borom dafal ñu tawfeex ak taysir may ñu xéwal goo xam ne bis bu ñëw rek dàq bi weesu mu doon loo xam ne ñoo ngi ci am ngoon kontaan ak mbégte bu baax a baax ndax tey lii mooy li nga xam ne mooy tax doomu aadama foo mën a nekk nga mën a góorgóorlu xam li la war nga nekk ca te xam ne mbir buy yaatu di wër day tax ñu xam la ndax lii tey monde entier danañ ko seetaan danañ ko xam ñii ñooy ñan moo tax dafay am solo nga xamal mbokki jullit yi mbokki taalib yi nga xam ne dañuy seetaan ëllëg xam ki waral bis bi kan la muy doon koo xam ne jàmbaari Seydina Aliou la woon Seydina Aliou nekkoon jàmbaari Sëñ Touba mu doon koo xam ne muy Alaaji Abdoulaye ñoo ko te seg mu doon nag ñun sunu maam kon tey bisam bii sunu bis la kon saa bu ñëwee rek li ñuy war dañ ciy nekk ba rek muy pare bu jeexee it ñuy waajalaat kon nag lépp loo xam ne rek yiiw la ak jàmm ak képp koo xam ne ñëw na fi ak soxla wala tawat wala jafe-jafe dañuy ñaan sunu borom aaju ji faju te am nañ yaakaar ak yaqin ne bépp aaju bu fi waay indi te yàlla rek tax nga jëf te yàlla rek tax nga yéene ko fi incha allah dana faju ngir barke borom bis bi loolu moom amuñ ci yaqin waaw kon ñoo ngi rafetlu bu baax di sant mbokki daayira bi soxna yi mboolem dëkk bi mboolem jullit yi ñu àndat di murit di tijaan di xaadir mboolem jullit boo xam ne rek teew na fi ngir bis bi ñoo koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla bépp soxla boo xam ne am na ko yàlla na fi fajoo ci barke borom bis bi barke Cheikh Abdoulaye dara jaay sax man la sax ñu leen di sant bu baax di leen jaajëfal yéen it di leen ñaanal yàlla sunu borom seen matériel bi sunu borom gën koo kawe ba mu nekk télé incha allah yomb na yàlla yomb na borom bis bi yàlla na ko yàlla def ci kàttanu Cheikh Mamadou Lamine ñu ngi siyaar bu baax a baax am nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax di leen jaajëfal. jërë ngeen jëf sant nañ leen bu baax ci
temps bi ngeen ñu jox ndax xam nañ ne waañ nu mu méttee coono bi si nekk dañu ñëwee da ngeen a dagg seen yitte yëpp jox ñu seen temps defal ñu li nga xam ne moom lañ doon demandé kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal barke bi ngeen di xam ne moom ngeen di sàkku si joxe ñam ndax xam nañ ne joxe ñam bokk na si tiyaabo yi gën a yaatu barke boobu ngeen si sàkku borom yàlla na leen ko defal ko bépp jullit ñu jaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf sant leen bu baax gërëm kon xam naa dañuy am na daayira boo xam ne nii bëgg nañu fa tudd ndax bu ñu tudd ëllëg bu ñu ci message bi seen xol mën a sedd am na benn daayira bi ñuy wax Ahlu Café ñu tudd digg yàlla mu ngi si Daaru Xudoos ñuy ay suñu kilifa ngeen yi ñëpp ñu yëgal leen ko góorgóor ñuy jàppale si dëkk ba leen xam naa jëwriñ ñi ñu ko wax Serigne Mor Yacine ak ku mel ni Serigne Bàcc Binta ak Aliou Badou wax dëgg yàlla suñuy dëkk ndoor yu baax leen te daayira boobu ñu koy doxal bu baax a baax ndax bu ñu fi tuddee bu ñu si message bi ëllëg seen xol mën naay sedd te jàpp naa ne dana àgg si ñoom ba tey mi nga xam ne suñu ay doomi bàyyi mel ni sëñ Ala Aada ak sëñ Assane te ay taalibe si Alaaji Abdoulaye ji gëm Alaaji Abdoulaye ñoo ko ñi nga xam ne suñu ay gan yu dëkk wen ténku ñoom ñoo bokk baay seen baay ak suñu baay ñoo bokk ndey ñoom la waa wen ténku leen ak goxu ngànd boo yëpp ñu ngi fii si biir kër gi daal si biir kër gi suñu ay gan leen waaye ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di kontaan daal si li ngeen def nii ndax lii la mbokk mënal ak mbokkam yéen tamit yitte seen yitte yi ngeen dagg ba ñëw fekk suñu fii yitte googu yàlla suñu borom fay leen ba defal leen kaw seen jot si barke borom bis bi barke Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck ak Cheikh Mamadou Lim ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm waaw di gaar suñu xol seet na bu baax si yéen tamit xam naa yàlla suñu borom yeggal leen fu mu yeggale tere yëpp wala bu ko gën a kawe si barke Cheikh Mamadou Lim Seck barke Cheikh El Hadj Abdoulaye jërë ngeen jëf. xam naa daal comme laaj bi ñu laajoon daal di si ñëw ñu daal di tàggatoo ndax xam nañ ne waxtu wi waxtu añ jot na daal yéen a ngi si waajal waaw Serigne Bassirou loolu boo ñu ci laajee danañ ci am kontaan ak mbégte ndax tey ñun suñuy gan lañ am nga xewle ñu ñëw teewle la jàppale la amoo seen fay tey fépp fu ñu am mbokk ki ñëw ak ki ñëwul moo gën a am yéene pour ñëw yéene jooju yàlla na ko yàlla fay ñi nga xam ne teew nañ yàlla def ñu mën a teew yàlla moo am seen fay yàlla na leen yàlla fay waaye ak ku mën a doon rek bëgg na bis bi rafet goo xam ne kenn ku ne da ngay yàkkamti sax bis bi ñëwaat fii képp ku fi teew maanaam chaque année rek bu jàllee da ngay yàkkamti bis bi ñëwaat mu doon loo xam ne dañuy wax ne xew mbokk moo ko mën a sotle moromu mbokkam ndax tey boo xewlee say mbokk ñëwut yow rek nga ne fi bu ëllëgee doo woote boo wootee nag say mbokk ñëw sant yàlla tey ñi fiy teew kenn ku ne loo mën ak loo mënut yaa ngi ko ciy jéem ndax bëgg bis bi rafet tey ni ko sëñ Bassirou waxee suñuy mbokk yi di mbokki sëñ bi nga xam ne nii Baye Ablaye la ak Baye Ablaye ñoom ay doomi ndey lañu tey dem na ba nga xam ne nii waa Ventenku la bu bis bi ñëwee day mel ni ñoom ñoo ko moom seen i matériel ay baas ay siis dañ koy jël seen i xéwal seen i tranga andi ko fi ñëw futteeku bokk ak ñun bis bi xam ne lañu bëgg ñun loolu lañ bëgg bis bi seen bis lañ ko def ñëwuñ fi pour toog faslante seen i tànk déedéet dañuy ñëw participer def li ñuy def jaayante ñëw liggéey ngir jëriñu nga xam ne kon ñooñu amuñ seen fay rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom dëkk jógee ba Casamance Darou Khoudoss nga xam ne nii liggéey moo leen indi ngir bëgg lu baax ba pare nag ñu doon gan ñu ñëw wan nañu ni ñoo gën a yem li ngeen bëgg lañ bëgg ñëpp bokk ci jàpp amul kenn koo xam ne jógee na Darou Khoudoss ñëw fii tëdd ci lal wala nga ñëw yaakaar ne da nga ñëw rek pour lekk naan déedéet dañoo ñëw ngir jaayante ngir am lu baax ak gox bu waay mën a jógee ñëw fii ci kër gi da ngaa ñëw pour futteeku ngir liggéey su ne nii mënoo xam ne ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul ndax ñëpp dañoo ñëw ngir bëgg lu baax di liggéey kon ñooñu amuñ seen fay yàlla mi am fay yàlla na leen fay ngir barki borom bis bi waaw ak
yiw bu mën a doon rek sunu borom yàlla na ko ful waaw ñoo ngi sant bu baax di am mbégte ak cofeel di leen ziare di ñaan yàlla sunu borom gën ñoo dooli tawfeex ak taysir ci barke sama mat leen kër doom la ci kër gi ndax papam ak Baye Ablaye ay doomi ndey lañ kon moom ci kër gi la dëkk mu am ci taxawaay bu rafet di ci góorgóorlu wan nañu ne ci kër gi la bokk di jaayante di ñëw di liggéey comme niñ koy defee tey baas yi moo ko fi indi ak leneen loo xam ne duñu ko tudd ba pare ànd ak seen waa dëkk ñëw fi jàpp bokk ak ñun bis bi ñëwuñ pour toog ñoom dañoo ñëw ngir xamal ni nit ñi ñoom ñoo ci am kon mu doon lu rafet lu am solo ñu bëgg koo jox moom it mu wax ci xalaatam incha allah bisimilah. maa ngi leen nuyu bu baax di wax ne comme bis bi ñi ñëpp ñoo ko bokk te la ñuy wax ne kóllëre goo xam ne dañ ko fi fekkoon seen bàyyi di ko doxal ñun nag lu ñu war mooy soxal kóllëre googu noonu ba luñ ci man ñi def ko ci ndax mag ñoom loolu lañ am ñoom lépp lu ñuy jàpp nit moom mooy kóllëre donte nekkatu fii paa bi nekkatu fii sax waaye ay doomam ñu ngi fi te ñooñu ñu ñëpp ay doomu baay lañ so lu ñu war mooy bis bi bu jotee fu ñu mënta nekk ak lu ñu mënta jàpp dañ koy bàyyi xel chaque at ndax dañu fi ñëw mais xamuñoon lan mooy sabab bi waaye yàgg nañu ñëw fii waaye dañuy ñëw si kër gi xamuñoon luy sabab bi après nag lañ xam lan mooy sabab bi boobu ba léegi ak fu ñu mënta nekk pa bu jotee pa bi dañuy oo ndax yéen a ngi bàyyi xel bis bi moo tax fu ñu mënta nekk luñ mën dañ ko jaayante pour ñëw si bis bi waaw loolu ñu ngi koy gërëmee nag suñu waajur yi ndax ñoo ko soxat ñoo ko def si ñun bu nekkoon ne defuñ ko si ñun duñ mën a ñëw fii tey ndax ñi ñëpp ñun ay doomu baay lañ ay doom sët nijaay ñoom ñoo fi dajee kon nag lu leen war rek moo ñu war si bis bi donte amuñ ko sax waaye mënuñ ko waaye luñ ci mën lu nekk dañ koy def ba bis bi gën di dox nit ñi di gën di xamante ndax lii rek jaamu yàlla moo waxoon ne képp ku jokk mbokk ma jokk la ku ko dagg ma dagg la te mbokk alalu yàlla la lépp lu ci waaye def ak loo ci mënti yéene yàlla mën na ci kawe sa ñor ak lépp loo ci yéene yàlla mën na la ko defal waaw ngir barke bis bi rek ngir barke jokk mbokk képp rek mbokk ci yéene rek yàlla mën nañ ci defee su mbir àddina àllaaxira waaw. sëñ Madi ñu ngi lay ziar bu baax